alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. wa ajaabahu ñëw tiim ko wax ko lam ko kaddu génn tontu ko mu ne ko anta abul fityaan rudd ala hada al miskin rasa maalihi gaa ñi baax nañ mais yaa leen sut waaye miskin mi capital sim amoon delloo ko ko ah capital bu toll ni iman amul alquran waaw waaye joxel miskin mi fa qaala bi sharti tawbati kaddu gi jóg ci bàmmeli noppegul de bi sharti tawbati ci condition na tuub de fa taaba wa radda alayhi rasa maalihi bam rëccoo tam wér rek fàttali ko alquran ja fàttali ko gëm yàlla ga summa qaala wa axbarani cheikhuna alchannawi anna shaxsan ankara xudura mawlidi saydi ahmad albadawi fa suliba imaanahu fa lam takun shaaratun minhu taxinnu ila alislam kii moom gàmm ga ñuy def rek ca badawi ci ahmad badawi gàmm ga fu nit ñuy def rek mawsim booba moom la weddi di wax rek toog ñu rekkeeb ko gëm yàllaam amul benn shaaratu mu ne ci moom benn kawar buy jàng jëm ci lislaam mu ne mu gaawantu fastaxaasa bi sayidi ahmada mu dem xettlu ji ci cheikh ahmad badawi fa qaala bi charti an la taud da nga amaat jàmm waaye nag bu ca dellu de charti an la taud fa qaala naam fa rudd alayhi sawbu imaanihi bam ne naam te muy dëgg malaanam gëm yàlla mañ ne woon ñoret dellu si te ku gëm nekk ci yow da nga ko xam man dama teseeg Mor Ndaw wax naa leen ko benn bés fii Mor Ndaw dafa doon jàng suñ daara Baye Laye Niass maa ngi ko daje moom foofu ci wetu pharmacie Médina bi boobu pharmacie Madame Cissé mu ne Baram Baye Laye ji daf ne woon naa taxani yu ma ci jàquma xam nga kooku il n'a plus de respect pour Baye Laye ji ma ne ko ah taxani yu ma daa koy waaye jàquma ji lay boo ci saxee léegi nga génn daara ji mais yàggu fa dafa def reconnaître atul autorité borom daara ji fa qaal bi charti an la taud fa qaala naam fa rudd alayhi sawbu imani summa qaala maada tunkiru ma ne koy ma ne sa yow lan ngay linkaar ci gàmmu gi qaala ixtilaatu rijaali bi nisaa yi gàmmu la mawsum la boo xam ne jigéen ñi góor ñi dañ fay jaxasoo fa qaala saydi ahmad boobu mi ngi dund dalika waaqiun fi tawaafi wa lam yamna minhu ahadun mu ne ko doom boo ajee màkka bu ñuy tawaaf góor ak jigéen la te kenn aayewu ko nit ñi seen xel yi nekkuñ ci góor ak jigéen lañ dañuy wër kaaba gi qaala ixtilaatu rijaali bi nisaa fa qaala saydi ahmadu dalika waaqiun fi tawaafi wa lam yamna minhu ahadun wa qaala alyadaali ponk la mu nekkoon gànnaar ci tasawuf kéemtaan la naaqilan an ibni xajar loolu mi ngi ko jëlee ci ibnu xajar al haytami wala asqalaani ñëpp kéemtaan lañ mais haytami moo sara moom buxaari wa fi moom moo ne wa fi ma aala ilayhi amru nafari salaasati alladina zaaru lgawsa akbaru zaajirin wa ablagu raadiin an al intiqaadi ala al awliyaai mu ne kooku moo ne ñetti nit ñi demoon di ziyaare ji xawsu la leen dal la xew ci seen mbir moo war a gën a jàjj képp kuy jàjju pour nga moytandiku critiquer waliyu wa nafaru salaasala moo ne imaamu tariqati Seydi Abdul Xaadir Jilaani kenn ki moom la woon wa huwa yawma idin shaabun booba xale la wa ibnu Saqa wa imaamu Shaafiiyati Abu Saïd Abdullahi ibnu Abi Asrun Saqa ibnu Saqa ak nag kilifa googu ci ngiram Shafii ibnu Asrun mu ne wa qissatu mashhuratun la nutilu biha qissa bi dafa siiw duñ ci guddal ci gàttal ñoom dañ ne woon dañ koy seeti ñaar ñi ku ne da nga koy poser ay questions discuter ak moom ba xam ci lu mu ne
Abdul Xaadir Jilaani ne leen bu leen ko laaj bu leen discuter nañ ko ziyaare ngir yàlla moom xale la ñu dem rek bañ ne salaamaaleykum rek mu ne am na ñu doon seeti kii yooyu ku nekk naan dama koy laaj nii ko yow gis naa la nga kii yow ku nekk mu wax la fa ngay mujj Abdul Xaadir mu ne ko yow nag gis naa la ci Bagdad nga naan suma xadam bi mi ngi ci loosu bépp waliyu yàlla kii ñoom ñëpp ibnu saqaa ci lu kii la mujj sax bàyyi tudd na ko feneen ci téere bi waaw dem kay ci ab sëriñ demal rek pour bu jàngal la wala nga wala mu ñaanal la wala sax nga def tourisme sax gis nit ki nit ñi fonk lan la waaye dina xam wa man waqaa fi irdi waliyin wa lam yuaajal bi musibatin fala yuxkamu lahu bisalaamati min intiqaamillahi minhu masalaango nee na ku tooñ nag waliyu bàyyi dugg ci daram wax ca def ca lu ci warul te amoo ci saa si musiba mu la dal du tax ñu ne mucc nga déedéet mucc nga ci fayew kum yàlla mu ne déedéet fa qad takunu musibatu aadama bi an yusaaba fi diinihi faktaluwul gaañuwul dara jotu ko mu ne fekk la ko dala gën a garaaw ndax musibam ci diineem la ko yàlla yare qaala ibnu ataillahi qad takunu uqubatuhu qaswatan fi qalbi ibnu ataillahi firi ko ne mën naa am ki def loolu te fekk dara jotu ko ma nga wér ma ngay càng cata ngi yàlla nekk li mu ko nattoo mooy xolom bi dafa wow fi mu ne dara fonkatul dara ci diine muy benn qaswatul qalbi aw jumuudan fi aynihi wala mu doon bokk ñooñ nga xam ne dootuñ jooy mukk ngir yàlla waaw aw taawiqan an taati wala bokk wala yàlla nattoo ko bu ñëpp buuree jëm ci gëm yàlla jaamu yàlla moom dina am daal lu ko gàllankoor aw wuquan fi maasiyati wa yàlla natt ko ngir loole mu def nattu nga ñëw xil ko ci muy mooy yàlla rek wala iyaazu billahi wa qaala ibnu ataillahi fi lataif alminan wasiyatan wa irshadan ibnu ataillahi ma ngay dénkaani ma ngay orienté ne iyaaka ayuha al axu an tusgiya ila alwaqiina fi hadihi altaifati walmustahziina li an laa tasquta min ayni illah wa tastawjiba almaqta min allah nee na li ma leen di dénk mooy yow sama mbokk moom doon waxat ne ko boo déggee ñuy jëwwal yi di wax ci ñoom bu ci bokk mbooloo mi taifatu bi ñi leen di yëjji di leen mokke bu ci bokk ndax yàlla musal la ci suquut min aynillah may ko xam yàlla xoolatu ko te itam loolu tastajibul maqta dafay tax yàlla sànj la yàlla mere la fa inna haulaa al qawma jalasu maa allahi ala xaqiqati sidq wal ixlaasi wa ixlaasi al wafaai wa muraqabati al anfaasi maa allahi mu ne ko gis nga ñii ñii nga gis ci tayfatu bii ñoom yàllaa leen may bu nit ñi amee ay chaise ak i tapi ñoom ñi ngi toog ci sidqu dëggu ak yàlla ixlaas sellal seen diggante ak yàlla ixlaasul wafaay bañ matalee colère am fidélité dafa sell wa muraqabatil anfas nokki buñ nokki ñi ngi seen ndax war nañ koo jëmale fa mu jëm ma allahi qad sallamu qiyaadahum ilayhi seen nos jëbbal nañ ko yàlla yàllay omat du ñoom wa alqaw anfusahum salaman bayna yadayhi ñoom ñëpp ku ci nekk dem nga góor ci kanam yàlla boo leen di tàppa sa affaire la yaag yàlla ba léegi sax fii yow ku la toppatoo da ngay bàyyi xale yi di ko font wa tarakul intisaara li anfusihim bàyyi nañ fayu xam nga duñ fayu ñaari suuf yi taxaw nañ ci benn mbedd xaw ma Basra la xaw ma Bagdad ñu ngi ci yàlla benn waaye bu mën a tooñ ñu naan alkaati lam do alkaati taxaw tooñkat rek la ñëw rek ne fuuf kaaba bi kenn ka ah kooku faale ko mi ngi wax ak kii boo demee ñi ngi wax ci zaato asmaa yooyu taluñ ko sax waaye xam nga bàkkaar boo ko fayul daf koy tax a kii mu mbéjaat ko ba mu xàccee troisième ba nag rek paralysie yi dal ko waaye muy kat-kat yi ki muy waxal nag ne ko yow miskin mii moo la jaral fayu jàpp na ne kii nag ci li ko yàlla may ci martaba moo koo kii
mu ne ko giñ naa ci Yàlla ne fayuma waaye bul fàtte ne lex bi moomuma ko man mënumaa defar lex dafa ñëw ci alali jàmbur fekk ko fi mu ñëwaat fekk ko fi mu ñëw ñetteel fekk ko fi loolu kay tumurankewul sàcc ñaari yoon fekk ko fa borom nga ñëw ñetteel ba fekk ko fa loolu xam nga li jara seet la ñoom bàyyi nañ fayeeku tarakul intisaara li anfusihim xayaan min rububiyatihi lahum bi yàlla ne mooy rabbul alamina kenn ñëw ñuy aalam waa ji tooñ leen ñooñ ñu toll fañ toll ci yàlla yëg ko rus na ñoo fayu dañuy bàyyi yàlla rek su jégalee waa ji jaamam la in tuadibhum fa innahum ibaduka wa in taxfiru minka mais ñoom duñ fayu ñu bëri nit tooñ na leen ci nit yàlla yi musiba dal la fekk fayuwuñ waaye nag wax dëgg yàlla ku ëppal yow yaa xam danga de waktafaw bi qayyumiyatihi fa qaama lahum bi awfa ma yaqumu bi anfusihim déglu ko nag mu ne xam nga yàlla nee na mooy qayyum xam nga qayyum yu bëri xalaatuñ ci baat bi tëggin beeg yooyu ci qaama ak xiyaama la jóge mais qayyum nag tëgg googu ci arab ba ko yàlla moomale boppam bam taxawee lépp faf taxawee ci moom ñoom nag ñu woccee yàlla xayumeetu yàlla ga yàlla nag taxawee seen mbir ku leen di fontoo yàlla lay toppatoo fa qaama lahum bi awfa ma yaqumuuna bihi li anfusihim bu dara xew yàlla taxawal leen lu ñu mënta taxawal seen bopp wa kaana huwa al muhaariba anhum liman xaarabahum su booba yàllaay xeex ak ku bëgg a xeex ak ñoom mooy borom mbéj moo ma doon nett wal gaaliba liman gaalabahum kuy notanteeg ñoom yàlla ngay notanteer walaqad ibtala allahu taala hadihi taifata bilxalqi xususan ahli ilmi zahir loolu tubaranke na waaye mooy dëgg nee na mbooloo mii may wax nit yàlla yii cheikh yii sufiya yii arifina yii yàlla dafa leen a nattoo ñenn ñoo xam ne séentu ko woon sax masalan ku jàng ilmu zahir ba ne xar xam nga xuslu janabati xam nga tahaaratu xam nga salaatu xam nga nangam waaye nag la Ghazali waxoon ba mu demee ba raw ñëpp mu ne fi ma toll nii su ma waxee dëgg lii ma ni ma mel nii jarutoon jàng tanewuma kenn maa fi gën a rëylu fu ma dem su ma seyoon ñëpp dañuy effacé man kenn ay feeñ man lii daal bu dee lii daal jaru ko moo tax mu dem uti sëriñ xam wërsëg la waaw mais nag wax dëgg yàlla xam-xam wasiila la am na ku tuub léegi yonent ne ko misqaala daratin xayran misqaala daratin charran ba bu ko waxee rek waa ñu ne ko balance bi peese du bàyyi sax zarr maanaam zarr ci ñun mooy atome yonent ne ko déere mënu ko doy na waa jàngay dem yonent ne aflaha in sadaq kii texe na voilà kon nag ahlu ilmi zahir mu ne ci ñi yàlla ndattoo nit yàlla yi ci lañ bokk ab aalim ab faqiihu borom xam-xam moo leen di sonal fa qalla an tajida minhum man sharaha allahu sadrahu li tasdiqi bi waliyin muayyan c'est très rare déglu bu baax nga fekk aalimu kese bu yàlla mayu li may gaañi mu dëggal ab waliyu bu ñu ràññeel diw waaw mu ne loolu jafe na bal yaqulu laka naam naalamu anna al awliyaa mawjuduuna walakin ayna hum mu ne li la aalim bay wax dal li nga mu ne d'accord ñun xam nañ sax waliyu am na waaye anañu dafa mel ni ñi ma xam lay wax quoi bal yaqulu laka naam naalamu anna al awliyaa mawjuduuna walakin ayna hum fala tadkuru lahu ahadan illa wa axada yadfau xususiyat allahi fii koo tudd rek mu jéemal lay wan la ne non kooku du dara moom am ci ko day dàq wilaaya ci nit ko war oto bu rafet kii nit yàlla dina war oto bu rafet de xam nga loolu du lay de
bal yaqul laka naam naalamu anna al awliyaa mawjuduuna walakin ayna hum fala tazkuru lahu ahadan illa wa axada yadfau xususiyat allahi fihi kii du dara talqa lisaan mu ne moo fi gën a fasaan ak di wax rek di daggat rek bil ixtijaaji aariyan min wujudi nuuri tasdiq gën fee bari wax nag fekk boo ko seetee dafa rafle mais du mbubb leer ak dëggal nit yàlla yi moom la solul waaw boo gisoon baatinam nit la ku solul mbubb la ilaha illallah fahdar mimman hada wasfuhu mu ne moytandikul képp koo xam ne noonu la mel de wa firra minhu firaaraka min al asad nit ku jàng ba pare te say noon daal mooy waliyu yàlla yi nee na ni ngay dawee gaynde noonu ko dawee waa jooju jaalana allahu wa iyaka min almusaddiqina bi awliyaihi bi mannihi wa karamihi innahu ala kulli cheyin qadir inta mu ne yàlla nañu yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ñi dëggal waliyoom yi te loolu xéwal la gu yàllay teralee nit yàlla nañu ci boole wa dakara saaxibu rimaaxi almashhuudu lahu bitabaxuri fi ilmay shariati walxaqiqati wa tabrisi fihima atama tabrisi ma nassuhu xool na Mbàkke Cheikh Omar Fouti mu ne borom rimaaxu moom itam nana ci lii ñuy wax ci linkaar waaye ba muy laatu wax li mu wax mu ne ki nga xam ne ñëpp a ko seedeel ne dafa géeju ci ñaari xam-xami sharia ak xaqiqa raw gu ràññeeku mu jiitu ko mu bëris léegi ci université yi mu agrégé mooy mu bëris waaw jiitu ñëpp ci sharia ak xaqiqa nee na moo wax lii wa min qabaa'ih al-inkaari ala al-awliyaai an al-munkiriina muxtafuuna aathar al-yahuudi wal-mushrikiina wal-munaafiqiin Cheikh Omar Fouti nee na ci rimaax bokk na ci mbon gi nekk ci linkaar waliyu mooy linkaarkat yi ñoom dafa am yoon wuñ jaar dafa am ñu ñuy roy ñu ne mu ne mooy yahud yi ak ñi bokkaale yàlla ci gëmuñ ko comme ñoom Abu Jahl na ñooñu ak munaafiqee ne yi ne gëm nañ fekk dañuy fen nee na ñooñu lañ topp seen yoon Cheikh Omar ko wax fala shakka an allaha taala yuaqibuhum bi misli ma aqabahum bihi li ittisafihim bi sifatihim mu ne kon nag évidemment na yàlla lay mbugalee ñooñee noonu lay mbugalee ñii parce que ñooma bokk melo wa minha ithaaruhum suhbata alfasaqati alfajarati min alusaati almuxaalifin almuanidin bokk na ci tegtal yi xàmme moom Cheikh Omar ci ñiy inkaar waliyu yi mu ne ànd ak fasiq ànd ak nit koo xam ne faalewul yàlla ànd ak kuy moy di uuteeg yàlla te du ko nëbb moo leen gënal sax ànd ak waliyu wa minha annahum yaquluuna inna alladi alayhi almuluku wa zalamatu wa acwaanuhum huwa addiinu alqayim wa siraatu almustaqim wa ma li ulamaau alaxirati walkiramu albarara alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati walcashi yuriduna wajhahu huwa altariqu almuwajju saqim mu ne xoolal seen logique ba nam dëgg yi mu ne bokk na ci seen yu bon yi seen xabaayix yi ne dañu naan li buur yañ nekkal ak tooñkat yi ak ñeleen cee dimbale loolu mooy diine dëgg-dëgg mooy siraatu mustaqim ulamaul axirati nag ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yàlla nee na ñooñu ñu tedd ñooñu ñu sell ñooñu ñi ñaan yàlla di ko tudd guddeeg bëccëg coxlo lu mooy jëmmam ja loolu mooy yoon wu dëng wi loolu itam jikko ju bon la bàyyi ñi baax ñëw ci ñu bon wa yazumuuna anna ma alayhi ahlul awaidi aldamimati والبدع القبيحة التي توارثها من كان في الضلال القديم هو الذي عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وحزبه الصميم dañuy dem ba nga xam ne ñoom ñi ñuy présenté mooy aada yu yàgg yi nga xam ne ñu ñàkk fayda ñu dëng ñi ñoo ci nekkoon dañoo bëgg ñu ne loolu mooy li yonent nekkoon ci la ñuy oo ñoom nit ñi
wa min haddaa'ul udaal mu ne nag bokk na ci seen qabaa'ix yi yu bon yi nga xam ne moo nekk ci munkiri ni muy wax feebar bu mag bi nag feebar bu naqaree faj bi alladi sadda al yahud an itibaa'i sayidi al wujud feebar bi taxoon yahud yi nanguñoo topp yonent bi kii sangab lu yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam li xaw fi suquut riyaasatihim ragaloon ne bu yonent yëkkati koo ñoom ñu daanu su fooree kenn du leen faaleeti ñoo jiitu woon dootuñ jiitu ndax bu yonent ñëwee rek tekkeetuñ dara mu ne nga ne ko luy loolu mu ne wa huwa alxasadu mooy kiñaan ñaari linkaar mu ne am na munkir boo xam ne moom dafa iñaan qaala taala am yaxsuduuna annaasa ala ma aatahum allahu min fadlihi yàlla ngi wax xanaa ñii dañoo iñaanee nit ñi li leen yàlla may ci ngëneelam te xam nga yàlla ba muy may nit ngëneelam mën na am waa ji ñaan na mën na am ñaanut te xam naa yàlla mën naa tànn nag wa qaala alam tara ila alladina utu nasiban ba aaya ja jeex yépp ki ñaan la ci yahud yi te amal kalaama hada alxutbi alfuuti aljalil bàyyi lay wax mu ne settantal nag réfléchir ci xutb bii dëkk Fuuta Cheikh Omar Fuuti mii bu màgg mii xalaatal ci waxam ji tarahu kashafa ahwaal almunkirina da nga gis ne de maanaam muri na ñori na malaan yi munkirin yi doon jéem a nëbboo pot buñ leen xam najjaana allahu min balwaahum yal nañu yàlla musal ci seen nattu am na téere buñ naan bahrul mawruud dafa ne uxida alayna al ahdu aw al uhud an laa nukadiba alsaalihina ida axbaruna bi cheyin tuxiiluhu uquluna mu ne yàlla ak jàngale diine signé na ak ñun pacte ne saalihina yi waxtu wu ñu informé xabaar ñu ci loo xam ne suñu xel yi rek nanguwu ko buñ ko weddi illa ida arada nassan char'iyan lu may nag loolee doon lu contre benn texte charia bu amul taawil wa dalika len gaayat alwaxidi minhum an yuxbirana an alqudrata alilahiyata faalat mumkinan la gayru coow li nga dégg yépp nit yàlla yi waxuñ lu may kattanal yàlla yi kattanal yàlla ji réalisé na loo xam ne lu mën a am la képp wa fi lyawaqit wal jawahir bu Sha'rani ba tey qaala cheikhu lislam almaxzumi laa yajuuzu li aalimin an yunkira ala suufiyin illa ida salaka tariqahum wa raahum xaalafu sunna Sha'rani wax na ne cheikhul islam almaxzumi ne na borom xam-xam kese nii rek daganut jaaduwul muy linkaar ab sufiyanke lu may su duggee ca yoonu sufiyanke ba nekk pratiquer ko gis ne uute nañu ak sunna waaye nag gaañi nii rek ay onaadi yooyu moo baaxul wala yasuugu lahu al inkaaru alayhim xata yaarifa 70 amran jàngkat bu tab rek gis ab suufi ab saalixu ab saalik nga di ko weddi mu ne sax d'accord waaye nag foog war ngaa goreel juróom-ñaar fukki mbir xam ko juróom-ñaar fukki mbir mu may la kon peut-être nga mun a linkaar benn ba mooy nga xam seen concept yi maarifatu istilaax yi ndax ñu ne dañuy am istilaax nga xam bu ñu waxee tëjalli addaati luñ ci jublu tëjalli suuri luñ ci jublu lan mooy farq diggante xadaraat yi nga xam luñ ci jublu farqu bayn al ahadiya wal wahidiya nga xam luñ ci jublu maarifatu sirri zuhur mbootam feeñ nga xam buñ ko waxee luñ ci jublu al butun nga xam luñ ci jublu azal ak ëbët nga xam luñ ci jublu aalamul xaybi nga xam buñ ko waxee luñ ci jublu baatab kawnu ñoom am na luñ ci jublu lan la shahada nga xam ko shawq luñ ci jublu mooy fii ñun ci ñun rek nammeel ilmul maahiyati xam-xam bi aju ci identité tam jëm ci yàlla suñ ko waxee ñoom luñ ci jublu luy huuyee ci ñoom sukkur kii firi mandi luñ ci jublu mahabbati cofeel est-ce que mooy gi gaa yi nekk ci baar yi wala leneen lañ ci jublu ñoom wa man huwa saadiqu fi sukkuri ak ñoom
ki ñu wax ne moo màndi te màndi nga dëgg ci moom luñ ci jublu bañ mun koo jéggal wal kaadibu xata yu axada wa xayruhu wa ak ku ne dama màndi ci yàlla fekk waxul dëgg noo koy xàmmee mu ne ba mu jeex juróom-ñaar fukki thème yu demee noonu nga goreel ko door a mun a seet ndax waa ji xam nga lu ma koy misaale benn waay la boo xam ne dafa ne Paris lay jàngee arab du dem ci benn sëriñ te du jàng naxu day jàng mufradaat yi te téere bu ñu ko jox mu firi ko su ñibbisee mu daaroog diplôme fekk gaa yaa ngi ci ëlfiya soreeguñ sax wa kullu xarfin mustaxiqun lil bina wal aslu fi l mabni an yusakkana wa min zu fatin wa zu kasrin ba mu jeex mu ne indi dégg olof lool mu ne xam nga binaawoo xarfoo kasroog yëpp dafa am lu muy firi ci naxwu ak lu muy firi ci luga mu ne wa kullu xarfin gépp madd te mooy gëléem gu mag xam naa kilifa lañ ci jublu te xarfu mooy xarfu moom mustaxiqun aji yàlloo la lil binaa ci ñu tabax ko kër kilifa day am kër wal asu cosaan nag fil mabni yi ci lu ñu xas tabax ani sakkana mooy bu dëkk lee foofu xanaa kenn du tabax bàyyi ko ci ngelaw gaa yi ne patt rek wa minhu bokk na ci yiñ tabax nag zu fatxin borom ak ubbi am na néeg yuñ ubbi wa zu kasir ak néeg boo am ay toj toj ñu ne ko doy na nag li nga toje ko